azma alamiya te moo di crise mondiale. defe naa ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mbir yooyu ñu ngi ci yaatal seeni xam-xam ak seeni waxtaan ngir crise bi nga xam ne am na fuñ cay jaar. loolu mooy jur azma iqtisadiya ak qidaiya te mooy crise bi nga xam ne économie la ak crise alimentaire. li crise yooyu di doy waar am na azma bu ko gën a yéeme te mooy azma xuluqiya te moo di crise boo xam ne ay valeur la. te bu fekkee ne kook diine kii am na ab settantal dana xam ne li ñuy tuddee développement mënta tege ci benn tabax bu tudd jàmm. ndax nit ki lu mu liggéey lu mu rëy rëy te xool ko ci réew yi jàkkaarloo jàmmaarloo di guerre lañu liggéey ci ñaar fukki at wala ñeent fukki at bañ jàmmaarloo yàq nañ ko ci ay fan. kon day mel ni développement mooy jàmm. jàmm nag ci ban buntu lay tàmbalee mooy lislaam mooy diine te moo di bëggante mooy tax nit mucc tey mucc ëllëg. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na wax saxaaba yi ne leen ndax duma leen tegtal jëf joo xam ne boo leen ko defee da ngeen tàbbi àjjana. saxaaba yi ne ko kay mu ne na ngeen bëggante. daan na boo leen bëggee bëggante xam nga li ngeen di def da ngeen di wasaare jàmm ci seen biir. day mel ni kon bu fekkee ne jikko yi defaruwut dara du dox. ndax ki lislaam dénk liggéey du liggéey, kim dénk màndu du màndu, kum dénk sàmm du sàmm, waaye kim dénk it mu war a xam li muy saytu na mu koy saytoo dutu ko def. loolu nag bu ay ndaw dajee di ay taalibe ay jullit jël ay tomb ba koo waxtaane la koy laltaay mooy xam li nga nekk waxtu wu nekk lan mooy ay principe am, ndax inxiraafaat yi dafa bari, taxadiyaat yi bari, te ndaw li jóg jëm ci diine ñaar a koy song waxtu wu nekk, wala sax boo nee diine d'une manière générale am na ñuñ moom du mën nañoo bañ a jàppe kii dund sax ak taalibe mën nañ ko bañ a jàppe ab murid, ndax léegi-léegi ñu sànni ko xeeru ab bokkaalekatu yàlla la. waaye dafa am ñoo xam dañuy bëgg a dindi nit ki ci pas-pasam ba noppi di ko tuddoo ci mbirum diine, am ko àdduna lay wut ba noppi bëgg laa utiliser boo nekkee ndaw nag te xamuloo foo jëm man nga ñàkk sa la nga war a am te doo ko xam. kañ nga koy xam rek day fekk wees na, boobaa lu ñu jur rëccu, te rëccu dafay fekk nag booba dafa wees. moo tax nit ki taalibi bi war naa xam jëmmi Cheikhul Xadim lan moo ko taxoon a jóg, ci wan yoon la tegoon ñi mu àndal, lan la batale. loo seen mu di ko nuuru ca bokku ca du la fàbbi, te nga xam ne doo ko dundee ni ma ko yëgee ak ni ma ko gisee ak ni ma ko sentiré. day mel ni li dëgganul ci diine, li diine di bañ moom la yoon wi de bañ, ndax principe yi taxawal yoonu murit lépp diine la. te dañuy wax ne diine l'islam ci fondement bi mu tegee mooy tuxal nga mën a jële ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mën a jële ci alquranul karim teg ko ci tomb yu leer. loolu la ñuy wax ne mabniyun ala naqli waaye la ala munasabati al aqli. loolu mooy rek ni ma ko yëgee man, ni may dunde Bàmba ji, ni ma ko sentiré, ni ma concerné. déedéet, sëñ Tuubaa dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. cosaanul sos gi ma sos yoon wi ci ñett laa ko teg, mooy iman, islam, ixsaan. iman mooy aqida, mooy pas-pas, mooy saxal ne yàlla rek mooy buur, saxal ne kim yónni mooy yonent bi alayhi salaatu salaam,
gëm téere yi gëm bis penc gëm dogal yi gëm mboolem téere yeeg yonent yi. islam mooy jëfe diine di ko pratiquer, ihsaan mooy di ko rafetal. lu ci nekk dafa am lu koy gunge. iman bi tawxiid mooy li murid bi war a jëkk a yóbbaloo. awwalu waajibin ala al muridi taxsini zaadahu min al tawxiidi mooy saxal ci xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala kenn rek la ni ko Sëñ Tuubaa di waxee ne lahul wujudu lazi qad zaanuhu qidamun maa al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. loolu mooy man nga ne mooy gaayatu nihaaya ci dayob wéetal yàlla ci ne lépp lu dul yàlla borom bi subhaanahu wa taala pour yàlla la wa xayrullahi lillah. saxalit jëfe sa diine la la cay yombat moo tudd fiq waaye ihsaan te loola moo di atasawuf. mënuloo jëfee fiqi kese rek nga xam ne ahkaam yi ci kaw lay tekki di ko atte te doo jëfee na tasawuf mi nga xam ne mooy xaqiqa te mooy saxal mbir yi biir yu wér yi. misaal bu nit ki ne allahu akbar kabar di julli, fiq moom saxal na ginnaaw jàpp na njàpp mu sell, jublu na penku, kabar na yéene na, kon moom ci attey fiq yi saxal nañ ni mi ngi julli. bu sëlmalee dañ koy jàppe ku am julli. a tasawuf nag te mooy xaqiqa mooy xool ba xam nit ki bi mu kabaree na allahu akbar, kon lépp lu mën a doonati lu suufe la lu tuuti la, li gën a màgg te gën a rëy mooy yàlla, ndax da nga koo tudd ci làmmiñ wi te fasoo woo ko ci xol bi, ndax yaa ngi teewlu borom bi, yaa ngi teewlu màggam gi, yaa ngi teewlu nangamam gi. moo tax nit ki bu beroo rek bëgg a nekk faqih am na lu muy tudd, bu bëggee beroo it nekk koo xam ne tasawuf lay dund am na lu muy tudd. dañuy wax ne képp koo xam ne dafay dund fiq kese rek mooy atte ahkaamu sharia yi kaw yi rek diine yi kese te dundul tasawuf, dañuy wax ne faasiq la, ab kàccoor la. faasiq ans ab jaddkat la. kii dundul tasawuf kese rek te boole ci fiqit dañuy wax ne moom it sindiq la, mooy koo xam ne njullit gi ci kaw la ne waaye ci biir ak kéefara ca lalu. defe naa Sëñ Tuubaa bi mel ni ci Masaalik loolu la wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tafassaqa wa man tasawafa bila tafahuqin faqad tafassaqa la wax. kon képp koo xam ne wa man tafaqaha bila tasawufin faqad tafassaqa mooy ku jëfee fiqi kese defuloo tasawuf ab kàccoor nga, waaye wa man tasawafa bila tafahuqin faqad tazandaqa. kon mënta ñàkk nit ki boole loo ñaar yooyu. loolu mooy tënk nag iman islam ihsan. booboo waa ngay nekk ki sóobu yoonu jëm ci yàlla nag te am yu ànd nag mu yu ko gunge. moo tax Sëñ Tuubaa ne yii ci laa teg sama yoon: iman islam ihsan. wadde ko ñeenti mbir nag, bi ci jëkk muy xam-xam, bi ci topp mooy jëfee sa xam-xam te mooy jaamu yàlla, bi ci topp muy liggéey, bi ci topp mooy teggin yu ñu gërëm. mu jox dayoo xam-xam ba yegg ci ne wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. képp ku dox seen diggante xam-xam ba di leen ko tere, na ngeen xam ne kooku tereen googu ci ak réer képp lay jëm. waaye yegg na sax boo xam ne foofu xalifatu la'inil mujrim mooy ki leen di dox seen diggante xam-xam, kooku mooy ki wuutu saytaane ci kaw suuf. waaye ban xam-xam nag, ban xam-xam? ndax mooy xam-xam boo xam ne li mujaadala, ndax xam-xam boobu werante ak dajjee ak weddee mooy tax sëñ bi daal di séparé ne déedéet nag du bépp xam-xam moo làmboo njariñ, du bépp borom xam-xama ne ci jub. daana bu dee ci xam-xam yi nag fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibr wa yunsi rabba. am na ci xam-xam yi yooyu woolu xol di wala lu rëy di fàtteloo nit ki yàlla.
doomu aadama bis bu demee ba yëg boppam ci xam-xamam ba jàpp ne moo gën ñëpp mi ngi yàqu ba jàpp ne moo kawe ñëpp mi ngi yàqu ba jàpp ne nawloolu te kenn mi ngi yàqu ba demee ba yóbbee ko rëy ne warut a toroxlooti ci kanam kenn wala warut a jox kenn gëdd wala warma mi ngi yàqu bu demee ba jàpp ne lu waay am ay pexe ko mayit mi ngi yàqu ndax kon gëmatul ne yàllaay aji dogal kon du xam-xam yëpp am njariñ xam-xam yi lay jariñ mooy lan sëñ Tuubaa nee na mooy bii lay faggul ragal yàlla am na benn waykatu arab bu waxoon ne bu fekkoon ne xam-xam dana jariñ ci lu dul ragal yàlla ki ëpp xam-xam ci kaw suuf mooy iblis waaye xam-xam bii jariñ mooy bi ànd ak ragal yàlla kon xam-xam moo gunge yoon wi moo tax sëriñ Tuubaa digal nu wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil ilmi maa al adabi maa ngi lay digal yéen murid yi lan laa leen di digal mooy sàkku xam-xam bu ànd ak teggin kon daf lay digal sàkku xam-xam ba ca topp boo amee xam-xam ba noppi nga jëfe ko te moo di jaamu yàlla jaamu yàlla la sëñ Tuubaa teg ci yoon wi moom la doon tàggate ñi mu doon yar loolu la leen doon tàggate di leen sikarloo di leen xiifloo di leen marloo di leen naafilaloo di leen binduloo alquran di leen liggéeyloo ci melokaan yi gën a mat ngir def leen lañ tërbiya tàggat nit ki lañ koy tërbiya doomu aadama li tax ñu di ko tërbiya ba tax mënta ñàkk sëriñ bu koy wommat moo tax sëriñ Tuubaa ne waman yurid li rabbihi wusula falyabghi qabla sayrihi dalila sëriñ Tuubaa ne saa yoo jógee na ci yàlla laa jëm bala ngaa jéggi benn jéego na nga wut sëriñ bu mat sëriñ bu lay wommat ndax ku bëgg a dem soobu yoonu sharia te anduloo yi waruloo ci gaalug xaqiqa yaa ngi suux ci géejug alkande kon faw nga am ko lay wommat koo xam ne ban melo da lay wommat ci xam-xam wommat la ci topp yàlla wommat la ci bàyyi lu juyoo ak diine Sëriñ Tuubaa wax ne man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarka aada ku bëgg a egg ci boroomam la wax na nga jàpp ci sunna si yonente bi alayhi salatu salaam yonente bi loolu la batale woon dane wa man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kasira ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari waaye bu wuute baree ba ñii ne fii ñii ne fii ku ne woote fa alaykum bi sunnati wa sunnatu xulafa rachidin wa aimatul muslimin fa adduha bi nawajisi bu boobaa ba jamono soppiku kat li ma leen di digal mooy na ngeen jàpp sama sunna te mooy li samay xalifa nekkoon ak ñi jiite diine ji na ngeen ko ngekki seen bëñ ya ba dara du ko fàtte bu boobaa nag sunna la ñuy jël dendale koog bidaa boo ne ñoo ngi daje di gàmmo ñu ne bidaa nga ne ñoo ngi daje di woote bisub cant ñu ne bidaa léegi nag addis bi ñuy jëfandikoo dafa am sew-sew dafa naa ñiy settantal dara ci xam man ahdasa iyaakum wa muhdisatil umur man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa war a dund léegi nag maa jooju la ñu waroon di waxtaan ku sos ci suñ mbir yi ma laysa minhu léegi toog di jàng alxuraan hal mina aw la addikru hal mi aw la lu ci nekk da ngay laaj daf alaamatul istifham am point d'interrogation nga ne ndax kon jataay boobu bu ne maa lay si minu lu ca bokkul alxuraan xanaa doo ko génne ci diine xanaa doo ci génne leele doo ci génne jokk ak bokk doo ci génne nangam doo ci génne nangam lu ñu sos lu ca bokkul mooy loo xam ne yàlla andiwu ko yonent bi andiwu ko amul cëslaay ci diine loolu moo tudd bidaa waskurullah kay foo ko fekk kon xanaa tudd yàlla nan lay mel wa man yu'azzim hurumatillah lu yàlla màggal na aw doj màggal lu ko màggal lu béréb simmiloo ab yonent ci béréb ay dal màggal jëmm kon nit ki dafay xàmmee lan mooy lu leer ak lu lëndëm ba ca topp mu ne kon ku bëgg a egg ci yàlla nga jàpp sunna si yonent bi waaye bu an lazim muti'an la yamil mu wuti sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne du jàng sëriñ bu mat sëriñ
boo xam ne du jeng surtout ndaw ñi ñoo mët a gën a orienté ñu xam ñi ni topp ak ñi ni jox seen bopp ñiy woote bari na de ñiy yëngal bari na de te ñu ëpp ci ñuy woote xamuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñu jëm ñaan ak ñoom te Serigne Touba de gis naa lettre mu bind maam Thierno borom Daarul Muxti na ko wa man tawajjaha annaasu ilayhi wa tawajjahu ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu naas ila naar lati wuquduha annaasu wal hijaara képp ku nit ñi topp wanoo leen yàlla lu mooy wan leen sa bopp yaag ñi la topp ñëpp suñu borom dana leen boole tabal sa war gis naa lettre bu mu bind borom Daarul Muxti na ko Thierno képp ku am bor bu mu ma jox addiye isaab naa sama bopp ba set te bëgguma doon sababu isaab bu keneen sëñ Tuubaa li mu teg lu ko gën a leer te gën koo wóor amut moo tax mu ne na nga wut nag sëriñ boo xam ne yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada ki lay tàggat te du la woon yàlla mag ñi bi sëñ Tuubaa taalifagul xasaayid yi tarbiya gu jëkk gi diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Tuuba boobu bu mag ñi alxuraan la ñuy jàng bu ñu jàngul alxuraan dañuy sikkar Tuuba moom sikkar si sax sëñ bi daa da ko jiite nga xam ne cosaanul sikkarul Baay Faal lii boobu xaside yi am daax yi amagul taalifagul mat yi bay yëkkati xaside yi sëñ Mor Kuna Mbàkke ak sëñ Afiya Buso ñoo tàmbali woon njàngum xasaayid yi waaye dañ daan sikkar soosu moom wëy ñu ciy defar ay góor yàlla sëñ Tuubaa ne xayru taamili muridi saliki dawaamu dikri dil jalali malik li gën ci ki bëgg a egg ci yàlla mu di ko jëfandikoo ñam li gën ci moom ak dundam buy saxal ruuxam ngir dëgëral ko mooy tudd yàlla moo tax ñu daan tudd yàlla mun nooy dalay wommat kon ci xam-xam wombat la ci topp yàlla waaye kama yu rabbi bi tarki aada tàggat la ne ci lépp loo xam ne day juyu ab diine moo tax xoolal mag ñi li ñuy bari wuutee catégorie wenn yoon nañ jaar sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dañ ujaddidu shariatul mutahara inshaa wa xaqiqatul munawwara sëñ sociali wu mën a jàngale bi dane sharia ak haqiqa boo ko bëggee tekki mooy aw sakket ak xer bi ko téye xeru kese moom mën naa taxaw te dara du ko téye waaye sakketu kese wu xer téye wu mënta am loolu mooy bayna al farq bayna sharia wal haqiqa kon haqiqa mooy li nga xam ne mooy sellal mbirum jaam bi ci biir ak ci biti loolu la Serigne Touba andi na doon ca tàggat ma ngeen doo leen ca defar andi yoon wu tudd yoonu jëm ci yàlla ku namm boroomam na ñëw ñu dem la waxoon ku namm li ma namm te bëgg li ma bëgg ñëwal ñu dem ñi doon jaayanteeg moom it di borom yi xam-xam di doomi soxna di borom juddu yu rëy waaye bi sëñ bi wootee te woote yàlla yi kese ñu bàyyi seen kër ya bàyyi seen njaboot ya bàyyi seen dëkk ya ñëw jënd si ngërëmul yàlla ci Serigne Touba moom Serigne bi ci boppam mu teg leen ca yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ay saxaabaam ndax ñoom la leen doon royloo na saxaaba yi seen bàyyi ci diine ba mag ñi saxaaba yooyu la ñoom lañ doon xool kenn ku ci nekk bu ñëwee ci Serigne Touba li nga koy wax mooy aw ma genn bëgg wala jenn yitte lu mooy ngërëmul yàlla ngërëmul yàlla moo dàq àjjana li ñuy tudde al fawzul azim mooy ngërëmul yàlla ngërëmul yàlla nag sëñ Tuubaa nee na kenn du ko am ci ab noflaay tàmbalee ko ci boppam moom wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qaabilal arari lan mu abada maa ngi leen di xamal ne man Ahmadou Bamba jëkk ngërëmul yàlla lii di ñëw ci man xéewal yi wër wet gu ne man Ahmadou Bamba coono yi gën a tarlaat daj door ko am te loolu mën nga koo tàmbalee fanweeri atam yu jëkk ginnaaw fanweeri atam ñeent fukki atam ba ci juróom-ñaar fukki atam ak juróom amul bis bu mu noppalu moom Serigne Touba fanweeri atam mi ngi ci roon way juróom Serigne Mbacke Mor Anta Sali daana bëgg ab dërëm ngir jëndu téere mu jafe ba mu joxe mbubbam bidaayatu hidaaya bi Imam Ghazali bi ko sëñ bi am ab dërëm lañ ko jaay ci Saalum sëñ bi dërëm bi jàppandiwul
mbubbam la joxe ñetti dërëm Serigne Touba war na koo joxe ren ba déwén seen paataam ñetti dërëm jàppandiwul ab kaamil la Serigne Touba bind ànd ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop Samb di wër Kajoor ak Bawal di jaay kaamil bi ngir ku ko jënd ba mu jox naar bi lim daale woon ak moom kaamil ba jër ñu di ko reetaan kon loo ca war a dégg yow nag ndax kon léegi alal ak am-am dana la xañ ci diine wala sa ngor bëgg ñetti dërëm rek kasaalika proposition bu ne teg nañ ko ci kanam Sëñ Tuuba pouvoir bu ne tàllal ko ci loxo Sëñ Tuuba waaye wala suraadiya xayral almi wa diin loo ma gaara lu mu rëy rëy lu dul xam-xam du diine aw ma ci soxla loolu la Sëñ Tuuba doon dund bépp noppee gis way juróom it ci fanweeri atam la taxawal yoonu murit charaa la Sëñ Tuuba feeñ muy 1270 Ases di 1301 wala doon 1883 la Sëñ Tuuba taxawal yoonu murit kon ak jot amul Cheikh Abdoul Bachir Mbacké nee na du taxawal bi mu nekkee ci ron way juróom nga xam ne daana bind ku mënoon a bind la sa rafet mbind daana bind ay kaamil di ko wecciku wala muy bindal nit ay mbind lañ ko cay jox mu di ko jox Sëñ Mbacké moo nante seen ba teel a làmboo mbooleem ay ngërëmam ak i ngëneelam ñëpp teel koo xam it xam ki mu doon ginnaaw loolu man nga ne bi muy dem ci géej gi ñeent fukki at lam dem na ci géej gi ba ñibbi si amul juróom fukki at kon dundam gépp ci ay wër ak i coono ak i tiis ak i nattu ci la ko jeexal waaye téewul kët mu dem bay sant yàlla sant borom bi subhaanahu wa taala ci li ko yàlla jagleel lépp alhamdulillahi maa ngi sant yàlla ju mu wax la maa xat xadaa watar yi lu tax ma di ko sant ginnaaw bi mu fajee sama yitte ginnaaw ba ma nekkee nag aji ku ñàkk nekkoon koo xam ne ku wét borom bi faj ne sama yitte loola la doon tàggat mag ñi àndoon ak ñoom daa doon xëy suba ba ngoon nga bu pepp ki béeru setal ak ndox la ñuy am bu ñu ko amaatee waxtu waa dellusiwaat loolu mu doon laltaay nag ba ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall mii ñu wax ne nañu ci waxtaan loolu andi na ko muy koo xam ne it mbiram wax naa toujours ne même biir murit gi am na ñu ci nekk te comprendre wul Cheikh Ibrahima Fall waxuma laa ko ca bitti ndimbalul yàlla ngay am door a dégg Cheikh Ibrahima ndimbalul yàlla ku Cheikh Ibrahima Fall tëjul sa bopp pour nga comprendre mbiram da ngay delluwaat ci xam xastu xayaatan laa turaali gayri mu'jizatan baana li utnil xayri Sëñ Tuubaa nee na làmboo naa dund goo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul man ilay yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini làmboo naa dund goo xam ne kenn du ko gis kon kenn mus koo gis ci kenn ku dul man kon loolu tabbi na ci biir melokaanam xibaar di dalaali wal ikram muy may yàlla mi aji tedd aji mag moo ma jox nag maraaxibal kiram di xel la def moo ma saxalal la gaa yu baax yi doon sàkku bëgg ko am moo nil ma ko te Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwagul ci Serigne Touba moo dàqoon a jaamu yàlla gaa ñëpp kër muttu fa turé ñetti at yi fi Cheikh Ibrahima Fall def bu guddi masaa jot kaamilu alxuraan la Cheikh Ibrahima Fall dina fi la te benn tànk lay taxawee ba xaaj bu njëkk bi jeex mu wàcce benn bi tànkal koll benn bi taxaw bu kaamil bi jeex fajar si xotti loolu la Cheikh Ibrahima Fall daan def booba mi ngi wër Sëñ Touba waaye ndigal la am lan ndigal la am Sëñ Touba dafa wax te muqaddamatul am daa wax ju nuróo waxi Serigne Moussa Ka ci tekki waxi Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa moo ne yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi daaraam nee na man Sëriñ Tuubaa jëmmi yàlla moo ne ma demal liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima Fall moo wax Sëriñ Moussa Ka ne ko yàllaa ne ma Sëñ Tuubaa la moom moo tax Sëñ Moussa Ka ne mas na xibaar ak jébbuloom
bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe id qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alqadimi bila kibrin wala nazar. léegi lan ngay dégg ci Cheikh Ibrahima Fall nag Cheikh Ibrahima ngi wër sëñ Tuuba fu mu dégg ku baax, fu mu dégg boroom xam-xam, fu mu dégg boroom cirub yàlla, bu nekkee ak yow ab biir yëg ne kii du ko muy seet mu bàyyi la fa dem feneen. ba keroog bi mu ñëwee dëkk bu ñëw siin lay kan fa la mbir mis xibaale Cheikh Ibrahima Fall na ko ki ngay wër bu doon ci kër la nekk borlu bu njëkk baa ngi Badar Gueye. Cheikh Ibrahima Fall ñëw Badar Gueye dem tay ba Dakar fekk Serigne Touba yónnee woon sëñ Adama Gueye ba mu ko gisee rek leeru yàlla gi gand ko Cheikh Ibrahima Fall topp ko booba ay coor la sëñ Adama Gueye yor coor yooyu nag Cheikh Ibrahima Fall la ko jël yanu ko ba ñuy jub suuf Mbakke Kajoor mu jëlaat ko Cheikh Ibrahima Fall luf tànk yi damm mënatu jéggi benn jéego ndax sëñ Touba bii at bi mu nekk environ ba mu nekk ñaari leer yi buñ tampontee doole ji mu am na tax na Cheikh Ibrahima Fall luf mënta yegg waaye bi sëñ Adama Gueye ñëwee Serigne Touba yi sëñ Touba moo ne ko ndax amuloo ko àndal mu ne ko am na ndongalu ma àndal mu ne ko demal woyi ko sëñ Adama Gueye nee na lii sëñ Sidi Nar jenn ma ko nettali ne sëñ Baara jenn na ko wax ne Cheikh Ibrahima Fall ko wax na ko keroog sëñ Adama Gueye moo ñëw ruuf ma mag bu nday jooram na ma kaay wuyu ko tedd gi Cheikh Amadou Ba day ci waxi Cheikh Abdoul Bachir aka alayya muridul kabir al Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bachir nee na nettali na murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ba may génne sama kër dama doon wuti sëriñ bu mat sëriñ bu may yeggale ci yàlla boo xam ne leeri bindeef yi ak lëndëm yi day flotte ci kanamam koo xam ne day xàmmee dëgg yi ak sew-sew yi boobu sëriñ lay wuti. kon Cheikh Ibrahima Fall bi mu jógee sëriñ bu mat sëriñ buy eggalee ci yàlla moo taxoon Cheikh Ibrahima Fall jóg bi mu gisee sëriñ Touba nag xaatabanteeg moom lan la ko wax sëriñ bi may wut bu ma ko gisutoon ci àdduna ñu ne ma am na waaye génn na àdduna bàmmeel baa nga ne Cheikh Ibrahima Fall ne danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba na ko it fa'lam ya Ibrahim daal ni law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam illa munzaru hadihi nujum wa samaa'i li tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayya yow it xamal ne ma nit Ibrahima Fall bi may ñëw adduna moo fekkutoon alquran fekkuma fi hadis fekkuma fi benn jeexintal lu dul ne yonent bi asamaan si daana ko tiim daana teg tànkam ci kaw suuf man Ahmadou Bamba danaa liggéey Rasulaay ba am li may wut. xanaa ko ne yow mi nga xam ne ngay man ne sëñ Muntaxa sëñ Basiiru sëñ Touba xanaa kon yow boo mu dara da nga yeefus kon boo fi nekkee naan moo fekkee woon jamonoy sëñ Touba looy def bu booba sëñ Touba dane bu mu fekkutoon ci adduna dara lu may tegtal Rasulullah lu may wóor na ma ne daana teg tànk bi ci suuf asamaan si di ko tiim lu may wut danaa ko am Cheikh Ibrahima Fall na may ki may wër bu ma ko gisutoon ñu ne ma bàmmeel baa ngi damaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am li may wut. mu laaj sëñ Touba yoonu tërbiye mu ne ko fanweeri at Cheikh Ibrahima Fall ne li demee Samba Law be giilif Kajoor la tërbiye sëñ Bamba suuf si attanatuma sëñ Touba ne ko na nga xam ne adduna lu muy rëy rëy Ibrahima Fall doo ci am lu toll ni basan mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw da doon jaayante de adduna li coow li bari bari doo fi am lu toll ni basan mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw moo tax bañ ko laajee mbooloo meeg dëlëf ji lu mu doon mu ne faxas siiti wóom yi ba ma sukkee ca Mbàkke Kajoor jaayante sëñ Touba ba may jóg sama wóom yi ma doon faxas mooy barke beeg riir mi waaye sama mbir ëllëg la kon ëllëg la ñuy xam mbiram bur yàlla moo xarale wallaahu yaqalu ma yasaw Cheikh Ibrahima Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall ëllëg kon ëllëg a tax ndake dëlëf jéeg riir mi lépp nee na faxas siiti wóom yi la waaye ëllëg la ñuy xam mbiram mu dem fi ñuy wax xuruxat dafa weer ak nangam sëriñ bi woolu ko keroog bi mu ñëw kaala la takk na ko Mbakke lew naa la ni te bi xarum Tabaski bu la neexee jaay bu la neexee maye loolu neex def di sikkarul ilahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibrahima Fall di root di taxan di jubbanti xer di liggéeyal sëriñ ci wàcc ay guddeem ak i bëccëg moom Cheikh Ibrahima Fall fekk na ci biir kër sëñ Touba li tax nga xam pas-pas bu Cheikh Ibrahima Fall bi yoon wi door a taxaw sëñ bi tàmbali woote bi te Cheikh Ibrahima Fall nga fa booba am na ñoo xam ne bu xéewlu jotee ñu sëñ bi bokk ndab bu tëdd jotee ñooy bokk néeg bi
ngir giliñ yi ñuy fenge ndax taalub sëriñ bi bañ a giim ndax mbind mi muy bind bañ koy def ba tuurub Cheikh Ibra Fall ñëw sëñ bi raxasu jañ ko Cheikh Ibra na ko ndongale bismillah Cheikh Ibra Fall daa naan raxasu bi mam jeex sëñ bi ne ko ndongale bu dee da ngaa mat satala gàngoog mu ne ko Mbàkke bokk ak yow lenn ndox day mel ne yàlla wàccoon jamono ngeen bokk di ndox bi sëñ bi ni mu daan xéewloo nga xam ne bu tegee loxo bi ndab doo xam fu mu xéewloo bi mu noppee jox ko mu xéewloo ko raxas ndab li na ko Mbàkke saw des la kenn xamul nu ko def waaye reggoon na guddi jot sëñ bi ne ko ndongale bismillah mu ne ko bokk ak yow néeg day mel ne yàlla wàccoon ci kaw suuf ngeen bokkum néeg sukk ci bunt bi du gàkkantu du gëmmentu bu taal bi giimee mu raam ndànk fénte giliñ yi dellu siwaat ba fajar mu dem rooti jubadi sa kay di bàkku nag moom Cheikh Ibra Fall ah doom lambi yàlla ajjuma la tëgg xumu gaaw tas di béer na doom doolee ma laaj ki daan ñu ne ko Fall ku daan mu ne ba lamb ji ubbee yàlla gërëm na ma yetti yoon kon maa daan jaayante ci yoonu tërbiye Serigne Touba nag tërbiye gu metti Mbakke Kajoor Mbakke Bawal man nga ne Cheikh Ibra Fall sañcu Daaru Salaam sëñ Touba bu sañcee Daaru Salaam Cheikh Ibra Fall a tax ndax Mbakke Bawal bu sëñ Touba masaa ñëw ci jàkka ji day yóbbaale Cheikh Ibra Fall waaye Cheikh Ibra nanguwul ko jiite sëñ Touba bu li xaamee ñu seen jeneen imam ci kanam Cheikh Ibra ci sàppe yi lay daw ah doom sëgg nangam si gi nangam ba yegg na ci loo xam ne sax mën na si ko misaal ci jëflante boo xam ne yegg na ci ak moom sëñ bi ne ko nag ginnaaw toll na ni nañ leen bàyyee seenu dëkk door a sañ ci nag Daaru Salaam mooy dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk am moom la sañ ci Dësës mooy 1304 ñaari at la fa def ñaan boromam na nga fi yar mbooloo mu bari ñu bari ci yoon Daaru Salaam lañ jébbuloo jaayante fa ak Serigne Touba fa la Cheikh Mahamadul Moustapha feeñe jamono fa la Cheikh Mahamadul Fadil Mbacké feeñe jamono Daaru Salaam la Cheikh Ibra Fall di tërbiya di liggéeyal Serigne Touba sëñ Moustapha Falloum sëñ Modou Aminta moo ma nettali bis ci këram ne Cheikh Ibra Fall dafa taxane Serigne Touba bis yëkkati say woo xam ne na mu toll ba mu ko taxanee ba takk ko Cheikh Ibra Fall attanul say wi mu ne ko du ci yow say wi du ci sama sang ba ma ko yët sëñ Bamba ci man mii la Ibra Fall léegi nu mu waroon bu doon keneen nu muy def naa ko def ñaari weyaas tekki say wi xaaj ko waaye sëñ Moustapha Fall ne na Cheikh Ibra daa duggaat ci àll bi taxanaat lu ñuy toll teg ko ci taxawal ko ba mu taxaw mu ne ko wujji sëñ Bamba baa ma ñàkk sa bakkan yitte ju rëy ba mu ko dóoree dañ daa woyof tey mu tekki boppam dem sëppal ci kanam Sëriñ Touba keroog Daaru Salaam nag mooy bis bi sëñ Bassirou Fall alxuraan di màggal mooy ngërëm li sëñ Touba jëkk a gërëm Cheikh Ibrahima Fall Daaru Salaam woo ko mu ñëw mu ne ko yàlla gërëm na la Ibrahima yonent bi gërëm na la gërëm naa la man ngaa ñëw dem Ndar waaye Ibrahima del dox guddi tey noppalu bëccëg keroog bi ko sëñ Touba ne gërëm naa la day wëral naa aman sëñ Bamba génne na ma nee na baaxam ngi xajoowul sama taq-taq yi damaa jàppoon damay liggéeyal sëñ Bamba di sax sëñ Moustapha Fall moo ma wax ne bokk na ci li tax sëñ bi wàcce ko nee na bu ñëwee ci garab di ko gor yegg na ci Daaru Salaam buy gor garab bu yëkkatee sëriñ yu jëme ci garab gi tudd yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam tudd Serigne Touba mu naa loolu tudd gi yàlla jaaxaluma ndax léppay sàbbaa tudd gi Rasulullah jaaxaluma waaye tudd sa sang bi ma yéem ak garab gi tudd sama sang ma di ko dagg te xanaa jànges nag lépp day sabbal borom bi subhanahu wa taala wa in min shay'in illa yusabbihu kon loolu day wane dayo boo xam ne dafay jox Cheikh Ibrahima Fall melokaan woowu mu jógee fa nag wuti Ndar bi sëñ Touba di ñëw jógee ci weer wi ñu nekk la sëñ Touba dem la dem Ndar muy mois de août 10 août tey bu tey delsee mooy bis bi sëñ Touba jógee woon Mbacke Bari 1895 Ndar la fekk Cheikh Ibrahima Fall keroog bi ñuy àtte Serigne Touba 5 septembre 1895 di bisu alxames procès bi tàmbali 9h jàpp 9h30 ba 11h et quelque Serigne Touba bi mu dugg si ci bureau gouverneur li mu dikk def mooy sànni deram julli ñaar rakka yoo xam ne 45 minutes la diire keroog bii mer lay di lire rapport bi li muy yàgg bi mu waxee ba noppi ba teg tuuma yi Serigne Touba benn baat la Serigne Touba tontu mooy nañu woo ñi ko wax. keroog bi ñu ko attee la 5 boobu dañoo nëbbu sëñ Touba am na ñu jàppoon ne dañ ko faat kenn gisatu ko ñu nëbbu ko tedd gi Cheikh Amadou Bamba Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine mii moo xamoon fan la sëñ Touba nekk def ay recherche ba xam bi sëñ Touba nekk bi sëñ Touba di dem ci géej gi it
boo déggee sëñ Mouhamadou Lamine Diop dax murid yi waxoon mam doox mooy Cheikh Ibrahima Fall ki mag ci ñi gunge woon sëñ Touba mooy Cheikh Ibrahima Fall ci waaxu Moussa Chiri bi fa la ko sëñ Touba waxe woon ana lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silahuha fi hasa safar faqat déew moo lu may Ibrahima Fall di wuti loo xam ne mënta yéwén lu du tukki bi daa am xam ne kii dem di batale li tax ñu war a settante mbirum sëñ Touba ba mu nekkee Ndar la batale woon sëñ Modou Ndiaye Mabéye sëñ Modou Ndiaye Mabéye du woon murit xaadir la waaye teewul sëñ Touba booba waa Ndar dañoo daje wax ne ñun chef de canton yeeg nañ daje notable yeeg imam yeeg ñëpp nañ àndandoo dem ci tubaab bi won ko ne ko Ahmadou mi dañ koo tooñ bañ demee tubaab bi ne leen na ngeen bind signé ku nekk dem ci moom mu signé ñu libéré ko mag ñëpp bind signé ñu ne waaye li ñu jaaxal mooy signature Ahmadou Bamba biñ ñëwee fekk sëñ Touba di naafile sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye ànd ak mag ñëpp Ndar ñu sukk bu sëñ bi sëlmalee rek mu jege si mu ne Allah bu sëlmalee mu jege si mu ne Allah ba julleem nga jeex mu ne gees na ko Ahmadou loolu yitte ji mu ne ko Mbàkke day imaam yeeg waa dëkk bi dañoo ànd loo xam ne nasaraan bi dañ laa tooñ ñu bëggoon Mbàkke rek seen i yitteeg seen i melokaan baaxul nga mandargaal fii liy wane ne nungu nga ci àndandoo ñu bàyyi la mu ne ko ana ko nu tooñ ñu muy sàkku njéggal te ko ko tooñ daan na dënd ba yàgg mu ne ko Ahmadou Ndiaye Mabéye yoonu géej gii maa ko ñaan sa borom ca la génne aslëf ci assiru ma al abrari na ko jàpp mu ne ñokket di dem mu ne ko Ahmadou Ndiaye Mabéye yaay sama seere damay liggéey danaa dem ba dir si doo fi wopp doo fi faatu waaye kii dem garanti ki nga dénk doo wopp doo faatu sa jëmm wóor na la moo tax sëñ Mourou bëggee nee na bi bato bi jéqee sëñ Touba di dem sama xel mi dana jàkk ci sëñ Touba may xalam bu demee banu tubaab bi ak seenu yées nee nag fi may toog di xalaat ma dégg kàddu sëñ Touba gi réer mu ne ma rubba dellu leen ci kër yi te dellu ca la ma leen bàyyee woon tukki bii doo ci dégg siggil diggaale sam sëriñ kon la wax Cheikh Ibrahima Fall lam azhab ila li xidmatin qumtu biha wa silahuha fi hasa safar faqat damay wuti loo xam ne mënta yéwén mënta baax lu dul tukki bi Cheikh Ibrahima Fall ne fii ci réew mi ne ci waax yi ay taalibeem di liggéey lu mu am di yónnee sëñ Tuubaa bi muy sëñ Tuubaa nekkee Gabon maa yomba juróomi at sëñ Tuubaa yu xamuñu woon fu ñu nekk nit jóge na ci réew mi Ndar dem Gabon kere bi mu nuyoo sëñ bi dana ko foo bàyyi ko mu ne ko Ndar mu ne ko ndax xam nga Ibrahima Fall mu ne ko waaw mu ne ko boo delloo nee ko sëb sëriñ nuyu la waaye wan doxin la doon dox ba tax mu am lii tàmbalee ko ci comportement Cheikh Ibrahima Fall moo gënoon a civilisé ñëpp day sol baxa sol mayluus sol palman sotti ko gët di sikkar ba mu fenn am na ñooñu bu ma sànni tëll yem Cheikh Ibrahima Fall dañ naan dal daam ngeen leer gi nekkoon ci moom ak ngóotum suñ borom mi daje ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin mës ta werante ndigalul Sëriñ Tuuba sëñ Tuuba nee na Ibrahima Fall li ko taxaraw déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp déet mës sa génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp mag ñëpp benn chaar lañ amoon mooy li sëñ Tuuba bëgg dana am lu mu sant dana ko def loolu laa ko may tey jii dayoo bi ko fi mu nekk ci àdduna ba boo tuddee Cheikh Ibrahima Fall mu am engagement bu toll ni nag waxal boppam ne bu yowmal qiyaamatul akbaree ba jàpp ñëpp teew ba ku seen ndayam daw ku seen baayam daw koo ne yow mu ne du man buñ fa yeggee ku ne ma yow ma ne mën a faal loolu jëf ju wér ko may jagleel yàlla la ko suñ borom jagleel mu féete woo fu ci melokaan ak doxin wu sell lii maam Samba Diarra Mbaye di wax ne Cheikh Ibrahima Fall raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall inna shuyuqa wa atbaa shuyuqi baa ñooy say jaraaf nga di seet yaaram bi naam Fall looloo ko may mandarga boo duggee Touba ñu ne la soorool bi Lamp Fall xoolal pas-pasu Baye Fall 1963 lañ inauguré jumaay Touba tuddee soorool bi Cheikh Ibrahima Fall sëñ Aliou Fall Mbawar ajjuma ju jot daana rayu nag ngir teewaat soorool ba bi mu fi bàyyi ko sëñ Cheikh Fall Mbawar mii di ko def sëñ Abdoulaye ko waye Fall mu daan ko def ajjuma ju nekk mu ne ko dee ko def weer wu ne ajjuma ji jëkk fi ne weer wu ne ajjuma ji jëkk 63 ba nii danaan rayu nag ngir teewaat soorool bi loolu lan la ci sëñ Fallu jubloog lu muy jàngale mooy ku bëgg a jariñu ci sëñ Touba mii defal ni Cheikh Ibrahima Fall mii ci melokaanu ak taalibeem
du tudd sëñ Tuubaa te jàpput di sikar bam fendi warmal sëriñ bi warmal lépp sëriñ bi ni sëñ Tuubaa warmaale yonent bi alayhi salaatu salaam ba waxee ne wa alihi wa sahbihi warmal léppam noonu la Cheikh Ibra Fall warmaale sëriñ Tuubaa warmal léppam looloo ko may tey boo ko tuddee ne baabul muridin boo ko tuddee ne baabul muridin sëñ Moulay Bousso borom xam-xam bu rëy ba nee na xat baaya achay xidaman xaadiman fatina yabxi ridaahu wa anu yaxmelul kulafa jaayante nag sëñ Tuubaa bu yàgg di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam ngërëm rek la daan sàkku moom Cheikh Ibra Fall dane woon Sëriñ Tuubaa fu sa càng gi yegg na fa sama njaam gi yegg daan na kër sëñ Bàmba ñaari cër faam cërub sang cërub ngallo ku nangu di jaam ba sëñ bi dandoo ngay sëñ bi loolu mooy doxinu Baay Fall sëñ Fallu bi ko sëñ Tuubaa yabalee na ko demal ci sa baay Cheikh Ibrahima jàng fukk taalibe da ngay xamee man Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Fallu ñëwee toog ci suuf Cheikh Ibrahima Fall toog ci suuf mu ne ko dañ ma fay yabal ngeen ma jàng si taalibe maanaam jamono yi sëñ Fall yi wax ak moom Cheikh Ibrahima Fall a ngi di gasu maanaam ngir toogaay bi mu toog suuf si ñoom ñaar toog gi mu toog Cheikh Ibrahima Fall a ngi gasu ngir bëgg gën a wàcc ba bañ a tolloog sëñ Fallu aw toogee ba mu ngi gasu moom fu sëñ Fallu dem jàng fa taalibe def fay weer bind fa kaamil sëñ Tuubaa tegal la fa moom ma mbir du mbirum caaxaan doxin woowu nag mooy doxinu melokaan wu mat wu Cheikh Ibrahima Fall amoon looloo tax mboolem mag ñi amoon cofeel ci moom am yitte ci moom amuk dogu ci moom ku ni man bi ci mbiram la waaye ku ni roy aw doxinam la ak Baay Fall nag du rek lu la neex wax du lu la neex def te loolu ku dàq wax lu ñaaw ñu ne Baay Fall la ku dàq def nangam ñu ne Baay Fall la kum neex nga wax nangam ne Baay Fall la ndax xam nga lan mooy Baay Fall la bala ngaa nekk ab murit nekk jullit bala ngaa nekk murit matale sart ya te ci ron murit ci ngay génne Baay Fall kon ndaw ñi jóg jëm ci yoon bu baax di ko roy nañ leen jàngal ne fii de Cheikh Ibrahima Fall nekkoon Cheikh Mamadou Fadal nee na Serigne Fadilou nee na ñaar képp laay roy mu ñu suuf taalibe bi Baay Cheikh Ibra sëñ Fallu nee na ñaar képp laay roy mu ñu suuf taalibe bi Baay Cheikh Ibra sëñ Fallu daan wax ne bu duloon ak Baay Cheikh Ibra naat bi réer nee na kon bu ñu jëriñoo ci sëñ Tuubaa ñëpp a baax waaye nee na bu ñu jëriñoo ci sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall loolu la Serigne Fadilou doon wax te ku xam dayoom moom Serigne Fadilou xam cëram waxuma doomi sëñ Tuubaa ji waaye réew mi amul ku nungulul Serigne Fallou baatinam ndax yàlla bi am ngëneel mooy seen ngëneel ku ko neex mu jox la ko noonu suñu musaa ko wax allahu sul fadlul azim ku mu jox ngëneel déefale yéem fadilu mooy fadlul xamim turóoma doy na xarnu bi mooy doomi samsun wax xamar mbàkkil musoo bi duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy mbamba tey ci xarnu bi ci moom ngay déggee na am moo am du am ndom sëñ Fallu li gars yi mën a contexte mën a weddi lool bu nee na taw mu taw ñu ne yàllaa ko moom na am moo am yàllaa ko moom waaye léegi la waar xew waar waaye bu njëkk ñoom lu ñu wax moom léegi kay nga gis ku toog tàngalu mbaxanaam réyal kaara wax ba noppi ne dana taw du bañ a taw di way gañe du gañe léegi kay la am waaye bu njëkk ñoom lu ñu wax moom xam nga lu ko ni tara rajulun yarfa'u yadayhi ila sama ya rabbi wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bi haram fa anna yustajabu lahu yonent bi ne da nga gis waa ji tàllal loxo yàlla di lekk lu haram naan lu haram ñu lay dundal lu haram fooy tàllale ba yàlla nungu waaye sëñ Fallu kay bu masaana na taw mu taw boo saa du taw mu ne du taw bi ñuy dem Makka Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan borom dërëm ak ngërëm moo ne fii ba Makka lu waay soxla waxaaleel may fay sëñ Mbàkke bu sene bu ñu lakkee téere yëpp ma bindaat ko lu ñu fi laaj ci masalam diine may tomb sëñ Fallu dem ba del si ma garanti ruy kenn du wopp kenn du fatu jumaay Tuubaa ji bi ko sëñ Tuubaa di santaane ci njaareem sëñ Fallu ba mu ñëwee dane jumaa ja ni santaane ci njaareem maa koy liggéey ba mu yegg jiite ko téeméeri ajjuma ak lu topp booba
te loola noonu la demee waaye xoolal lam jaay ci digganteem ak sëñ Tuubaa yaa ayyuha cheikh nafisil murtaja yaa fatihat ma kaana qablu murtaja biaxtu bu nuwati bil irada lakum la koy oxsa min xarqi aada yow sëñ Tuubaa man sang bu gànjare bi man Mouhamadul Fadal jaay naa jur gi nga ma jur jëndee ko taalibe bi nga ko jëndee bi ba noppi maa moom njëg gi jëlaat naa njëg gi jox la ko addi yow sëñ Tuubaa bi xëy di man ni nag kon melo yu mat yooyu mooy melo yi mag ñi doon dund ba jariñu di dund ruhamaa baynahum te mooy bëggante te yàlla tax xamoon ko doon ko dox Cheikh Mahamadou Lamine Gueye mu baax ma daana wax ne doomi soxna bu sëñ tuddee bu jàng tax bu liggéey loof lu jaxasoo buur yàq te Cheikh Mahamadou Lamine Gueye moo daan wax ne sama kër sunna laa ko sàncee ñagee ko charia ku ko ñeggati yaa boole Mahamadou Lamine sa bopp waaye Mahamadou Lamine boole wul ci bopp moo daan wax ne Cheikh na Fall ñii de xaw ma fu ko sëñ Tuubaa làq waaye ñu ci caaxaan moo daan wax ne Mahamadou Lamine Gueye ku si bàmmee doo def fay nuyoo xool ñëw ci cër ak seenu dayo ak melokaan yu am ci dox yi ku ñëw fi sëñ bi nelaw weer bëggante ci seen biir ñoom mag ñi dañoo bëggante woon naawante ci diine moo tax ñu bëggante léegi nag lan moo xew président Aliou Sall nee na inna naas idaa tahaadaw ma'an wa tafahamu tahaadaw fi alsinatihim wa tabaadaw fil quluub nit ñi bu ñu jàngee xam-xam ba noppi te jëfewuñ ko dañuy bëggante ci làmmiñ ñi ba noppi ba nekk ci xol ànd ak nit di wax ba noppi fekk lan lay wax léegi nag di ko la tax parce que sama waay sama xarit nga sama gaañ nga fekk ay waxal la ñu denc xas la ci wala ñu xas mu téye ko xam nañ ñett ñu ànd bu kenn ci jàdd tàmbali ji ñaari tàmbali lañ ko jóg sa waa ji dafa soob nga ne ko moo tax ma carte bi moom gisoo ni ko doon nuyoo waxu maam na soob dugg ndox soob boo xëyaatee ku ne bëgg ko jëkk a gis nag naa ko sa waay bi bii tuuti day ñëwaat parce que dañoo jàddee tàmbali métier da ngay boole nekk naa fépp wala nga wax maam Thierno borom daa doon wax daanam nit ñi ni ñu ragalee ñàkk buñ ko ragalee woon yàlla dara du jeex buñ ne la woon sangoolu mbante boole ci ndiis ak ngeer teg ko biir yéen di ko diri da ngay am xañ sa koy te woote yàlla bii mujj ko dara jeex ndax ñàkk ni ñu ko ragalee donc man yattaqillaa yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib li gën a gaaw mooy ragal yàlla moo lay sàkkal solution wala boo seetlu ko kon ak teer bi mooy li nit ki war a sañ ak teer bi ne daal di bokkut sëñ Tuubaa dañ ne melokaan murid saadix ñeent la yaxal naa ko ngir bañ ko woo bi ci jëkk mooy dëggal ci bëgg sa sëñ bi lan mooy bëgg sëñ bi parce que ixtifaa li aasaari al-xadiimi dalaala in kunnaa muhibbiina boo nee bëgg naa sëñ bi li koy tegtale mooy ni ngay royee sëñ bi sëñ bi jëm penku nga jëm saw taxut a jëriñu sëñ boo bëggee sëñ bi doy cofeel moo jiitu ba ca topp jëfee ndigal ay su warat imsaalu amrihi ay su warat sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ sëñ te digle ci lu dul lu yàlla digle sëñ te tere ci lu yàlla tere moo tax mu wax ne bépp sëriñ buy digle ci lu dul yàlla ak yonent bi wala muy digle ngir wetu boppam fa baalun mudil yemut ci réer waaye day réeralaat waaye bu la digalee nag fa ay suma amarakal murabbi famtasilil amr tasil li rabbi saa yu la digalee jëfeel ndigal li dana tax nga yegg ci yàlla sa borom léegi loolu lañ fi bëgg a jëlee nag ab sëriñ amut ñëpp a yem ay citoyen nangam lañ loolu déedéet ab sëriñ la tudd sëriñ moom sëriñ la fi ne ki niy tooñ mënoo koo xam secret bi ci moom ndax naawul nga gis ko xamaloo ko dara nit nga muy nit ami tànk ngeen di toogandoo ñu jékki-jékki joxoñ ne diw mi fi lañ koy ba nga di ko daw sirru ba tax mu doon lam doon sirru li sëriñ di doon ab sëriñ la mën naa doon nit ngay nit ngeen nangam lam xam ak fañ ko xamal ak fañ ko yóbbu bokkoo ci misaal diw ministre la diw commandant la diw général la bu nit toogee nga toog mu yor ñaari tànk nga yor ñaari tànk ngeen toogandoo di waxtaan ana lan moo lay signifier ne général wala commandant nangam waaye cay bu ràngoo garaat jotee ak jëfe la nga doon jot da nga xam waa ji kum doon borom palug yàlla noonu la mel ab sëriñ di su ko foyee da ngay wut sëriñ bu mat sëriñ nga jox ko sa bopp di jëfee ndigalam di bàyyi tereem
ba ca doo tarkul i'tiraad bàyyi diingat ay bokk yi léegi doo xam man réew lañ nekk. Sénégal moom léegi ku ngi mu wut a courroie bàyyi ñu saaga la mu amul moom léegi ku yoru téléphone léegi la nga gis kilifa gu mag ñu ne ko dajj ab pilis ba noppi di ko saaga. bu sëñ bi ma tutub sëriñ it xanaa yow nga war a ma tub taalibe bi moom gannaaw bokk na ci sarti taalibe bi doo diigatub sëriñ bu sëñ bi wàccee yow boo wàccee ànd ci dana metti ci yow. ak saxaar kay mooy wàcce raay waaye nag raay moom du déjati ko di fekki saxaar bu saxaar gi wàccee nañ ko delloo si wat waaye nag bu ca raay ba déjati ko topp. ab sëriñ amatul ngay dégg ñu koy wax sëriñ si dañuy naxaate ñenn ñi bëgg ku leen gëm tax ñu naan bàyyi leen joxe addi yeeg siyaare bàmmeel ak bàyyi leen màggal yeeg sëriñ si dañ leen di nax. mbokk yi ndaw ñi door a jóg buñ leen formé wul lan la maam yi nekkee woon fii lan la maam yi doon jëfe xoolal tund jandeer wi ni mu toll ak i melokaan xoolal mag ñi fi amoon ci position yi am fii boo fi tuddee ba ngay jàll Mboro ba ngay jàll feneen wër nii ay kàngam rek a fi nekk. ana sëñ Mor Dia njar sëñ Mor Dia doy na cër Cheikh Ibou Fall nee na ko woon lampum ndar ba poom ndar ba ca lampum ngor ba lu fi waay jaamu may naa la ko sëñ Mor Dia njar bari na ku daan tudd ci nitu yàlla mënoo ko jot ci cërub yàlla nee na jébbalu day ndigal waaye xam naa fa ñuy branché kon jëf ju rëy mooy maye loolu ci melokaan. boo demee Mboro fekk fa Cheikh Sadie boo jàllee fekk sëñ Mor Diouf Jatti mag ñaa ngi ne fii te ba ñuy demee di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn ku nekk waxuma la yar ci liggéeyal sëñ bi da nga caa boole woon ne tund wa nga nekk bëggoo kenn ëllëg muy daj dem sawara. taalibe googu lañ doon dund kon dii nga bokkul ci melokaan ab taalibe ba ca topp bàyyi sa tànn sëñ bi mu di la tànn la waaye yegg nañ ci jamono boo xam ne la sëñ Moussa Ka wax a'uudu billahi li xew ci jamono kenn jombatul dara lu juunu kenn ragalutul kenn lu ragul kenn toppatul yàlla te ba rasul ana kersa wàccal saxiirana yu waqirul kabir wàccal kabirana yu aynu li saxiir defal ndaw ñi ñu war maan mag ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp ndaw lu dul màggal mag mu am ba jaaw bokkoo ci man lépp ndaw lu dul warmal sa borom sa way jur say way jur doo dem àjjana laaraafay doon sa kër jëpp jigéen juy jaamuwul yàlla funkul ay borom këram du dem àjjana dama ci taqribul aqsa ba sëñ Tuubaa di tudd juróom-ñeent yi dul dem àjjana du dem sawara laaraafay seen kër xat odda tis'atu zawil laaraafi bi duuni miliyatin la dal aslaafi da ca boole ndaw luy góorgóorlu te faaliwul ndayam ak baayam jigéen juy góorgóorlu te faaliwul borom këram boole na ko ci ak borom xam-xam boo xam ne dafa nay ak yéefar bu tabe jikko yooyu la tànn nga ñooñu duñ dem ëllëg léegi xoolal jamono ji dañuy fexe ba atte ko droit de l'homme droit de l'enfant droit de la femme léegi ku ne yaa moom sa bopp am nga sa liberté ndaw li lu ko neex wax lu ko neex def jigéen lu ko neex def lu ko neex wax bu jëkk dama ci jaami karamatul awliya bu Yuusuf ibn Ismaïl Nabahani ca xaajub ñaareel ba arfaim am na soxna su Urwatu Sahra mës a gis adduna ci adduna góor lu may bàyyam keroog bi mu amee borom kër bi teg ko loxo daa tiit ba faatu ñaan yàlla faatu ndax kersa gu mu faatu waale léegi réew moo xam ne kaa am na bañ na ko ba sax boo xoolee ci internet bi ñu ne la am na foo xam ne topp kaa la tudd góor photo yónnee jigéen photo yónnee fotante yónnee nga gis koo xam ne day doon magum jëmm na miig bañ a waxate ngir lu mu yónnee ba luñ ko yónnee lu jar loolu ci adduna yastaxfiruuna mina naas wala yastaxfiruuna min Allah ragal nit ñi te ragaloo yàlla fi na am na ñoo xam ne faalewul yàlla waaye ku leen kaa lañ ragal bi ne léeg-léeg nga dem ba yónnee na yii sa waay nangam wóorul fekk na la ba ana kersa saaga yonent bi alayhi salaam nee na inna min akbaril kabaa'iri an yasubbu rajulu abaahu ummuhu bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar nit saaga ndeyam mbaa mu saaga baayam saxaaba yi ne ko nun nit di saaga ndeyam mbaa mu saaga baayam mu ne day saaga baayam jàmbur mu saaga ndey jàmbur mu saaga ko léegi saaga moom dañ ko walaabal amul benn problème lu neex nit wax jigéen ab pooje mu masaa génn day rus ay weer mu di ko jooy léegi amatul kersa moo tax Sëñ Musaa Ka nee na jigéen du kaalawu
du def boppam neen da daa musóoru mën fa woo gënug neen jigéen bu dee sol robb dox di faaru faaw mu jur wali jigéen bu dee sol robb dox di faaru faaw mu jur kuy mandi dem Ndakaaru sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Tuubaa ba muy dénk soxna Penda Diop alayki bi taqwa rabbik fi sirri wa jahri fa yaxfir lak maa ngi lay dénk ragal yàlla jigéen lu góor rëy rëy loo bari bari daraja ñu ne diw mooy way juram looy lépp cër te yonent bi alayhi salaam nee na almaratu saaliha xayru min alfi rajulin xayru zalik jigéen jenn jigéen ju baax moo gën a jëm moo gën gunni góor yu sàggan kon bu ñu yeggee ci jamono boo xam ne la mondialisation moo am nit ñi adduna bi xëttaloo fi ne léegi-léegi gis ko xam naa sama waa kër duñ génn bu timisee bu ma sëlmalee gee tëj naa bunt bi tëj nga sa bunt tëj sa néeg sa waa kër a ngi ci adduna bi ndax ñu ngi seeni téléphone fi ne am na ku tëdd gone yi tëdd nañ bu yàgg da nga dégg fi ne léegi-léegi da nga yërëm sax ab paaku gone yi kay man kay sama waa kër fi ne moom bu tëdd jotee ma tëj waaw tëj nga bunt bi tëj sa néeg waaye tëjoo seeni téléphone ñu tàmbale connecté ngunum tuf ngunum tuf moo tax fi ne ngir seere yëf yi jafe na seere ko lu jafe la kon bu ñu eggee ci jamono boo xam ne mooy tudd mujj jamono lii tax nit ñi raw mooy lii ñu def te delloo si waat nit ñi ci njàngaleem lislaam delloo si leen ci yaru mag ña delloo si leen ci diine delloo si doxalaay wu mat dana tax kat lii fëkkee lu mu bari bari la Cheikh Ibrahima Fall ne woon jamono ji sëñ Bamba néew Cheikh Ibrahima Fall néewu ca jamono ji bari gumbaaki gaana yi danañ am gët yuñ xoole waaye duñ am loxo yuñ jàppee gumba yi danañu am loxo yuñ jàppe waaye duñu am gët yuñ xoole boobaa ganaar gi dana yëlbutu ci digg mbanding la yëlboo te bu boobaa cuuj bu wadd bukki for la sex loolu taxoon Serigne Saliou Mbacké waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ñi doon ko ne yeewuma ko it ma barkeeloo ko te defe naa ku xool xam ne ne sëñ Saliou joué na ci loo xam ne fukki junneeg ñaar ci dongay laxasal bàyyi na ko moo leen di waddu di leen dundal ñuy dëkk ci tabax di tëdd ci lal di leen faj di leen jàngal te kenn du fay fukki junneeg ñaar ci dongay laxasaay am na dongo yoo xam ne fii ne bu ñu taxawee di daaj gës bu Mawahib Muqaddimat sas wi dañ koy mokkal man alquran man a way buñ dee way da ngay jàpp ne ñii ca réew yi gën a sori ca naar ya lañ jànge ji woon ndax dégg arab defaru Serigne Saliou te téewul bu balaa jëm si ci jàmm ñi mu ne mu dékk ko ba mu wàcc ci kawam mu ne sàkk leen sarax te tuub dellu ci yàlla te balante ak kon royteef am na ci aw melo ci jaar ci jub ak jaar ci yoonu baax sëñ bi faggul nanu loo xam ne bu nu góorgóorloo jàll xasaayid yaa ngi nii tuwassilu aqdaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abwaxa kama axna ay suxuri at aw kutibat aw nudirat xasida yi Serigne Saliou nee na woon ki koy jàng ñi koy jàng fu seen kàddu toll fu seen kàddu yem iblis du fa agsi xasida yi defar gi muy defar nit xara bi min sha'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid sëñ Tuubaa neen iblis daw na sama mbind murid bi sama xasida yi lay jube mboolem anwaar yi ak asraar yi mi ngi ci biir xasaayid yi kon yaafus wërta am yitte ju rëy rek mooy tax nit mën a jariñu ba yegg fa mu jëm ak ndaw diggante bu gàtt la ak ndaw diggante bu gàtt gàtt la te boo sàgganee mooy fondement bi boo ci tegul lu dëgër dëgër boo liggéey lam lay jural leneen waaye fa kullu man baadara waxta sigari ila alhuda saraha waxta alkibar képp ku doon daw jëm ci jub jëm ci baax jëm ci yoonu yàlla boo doonee mag da nga noppalu naw day liggéey boo jàngee wutal métier liggéey fonkal say way jur amal yar amal teggin mooy doxinu ndaw dana tax a yegg fa nga jëm ku sànq sa temps nag dañuy wax ne salaasatu laysa laha iyaabu almaalu waljamaalu walshabaabu alal ale mënoo ko delloo si xëcc ak ndaw boo xasee doon mag mënatoo doon gone ab taar boo xasee doon mag ba ñaaw di ñëw mënatoo rafet moo tax salaasatu laysa laha iyaabu
almaalu wal jamaalu wal shabaab te ki gënal yàlla bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar ñi yàllay keral ëllëg sab'atun yuzilluhumullah yawma alqiyamati yawma la zilla illa zillah juróom-ñaar ñi yàllay keral ëllëg njiit lu mand bokk na ca ndaw lu sosu rek bëgg jaamu yàlla topp jëm suñu borom bokk na ci ak koo xam ne dafa bëgg jàkk ak ñuy ànd te yàlla tax bokk na ci ak koo xam ne jigéen ju rafet wa rajulun daatu imratu saati man sabil wa jamaal wa qaala inni axaafu la rabbal alamin waa joo xam ne jigéen ju rafet da koy woo convaincre ko di ko xëcc bëgg koo xëcc ci boppam mu ne ko damaa ragal yàlla kooku dana bokk ci yàlla yi keral ëllëg waaye lii xew ci téléphone yii di am ci adduna bi moom fekk mi ngi continuer dana jafe léegi koo ne bëgg naa la sax danga may nax lay wax nga xam ne gëmu dama la bëgg mu ne da ngay wax rek waxal ak giñal nu ma koy xamee moo taxit adduna bi gën a loona ci melokaan mu ne moo tax ndaw lu tax ci jaamu yàlla mooy kii yàlla gën a bëgg bokk na ci melokaan woowu ndaw war a am yitte woo ko sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi kat maa ngi leen digal boo leen bañ a gàcce na ngeen di xam-xam waaye yéen ndaw ñi maa ngi leen di digal na ngeen fekk ku baax ku tege ci yoon kuy wommate ngeen ànd ak moom mu génne leen ci juróom tàbba leen ci juróom da leen di génne ci ngistal loo leen di jëf yàlla tax sëñ Tuubaa nee na képp kuy jëf ngir nit ñi perte nga fa man kaana yas'a lil baraaya fa xaaibun dama koy analyser gars yi ma ne leen adduna la da nga caa war a jàngat fi ne am na mag mu baax sëñ Mor Mbaye Cissé danaan jàngat football nii sëñ Mor ak ni mu baaxee ni mu mel fi ne football nee na da ci daan jàngat yoonu yàlla maanaam ki bëgg a dugal ak ki bañ ñu dugal nee na coono bi muy daj kii wut yàlla bu ci dajee bu dajee ñii football li ñuy daj kii wut yàlla bu ko dajee am yàlla waaw ki bëgg a dugal ak ki bañ ñu dugal xoola li muy daj xoola moom buy xool football kon loolu la ciy jàng waaye fii ne man ba ci politique dama ciy jàng nit ñi da ngay dugg ci dëkk ñëpp jóg yaa fi ne yow lañ àndal tàccu sar xool la nga dem keneen ñëw mënuñu la woon a ñàkk yow lañ doon xaar keneen ñëw nga jël sa xaalis yu saare ñu nax la te alxuraan de moom moo waxoon ne lima taquluuna ma la tafaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaluun nga ne diw yow yàlla na yaa na ko yow ba noppi nga ba ko fa dem na keneen yow yàlla nee na lu tax ngeen di wax loo leen du def wala xaalis la rek buñ la joxee lekkal ab jullit imaamul Ghazali nee na li muy lekk mooy aw jiwóom fi ne ku lekk lu xaraam mu neex la mu naqare da nga mooy yàlla tawan aw kërha ndax nit ki li mu lekk mooy aw jiwóom la muy jëf mooy gàncax moo tax Sëñ Tuubaa nee na fa man kaana yas'a lil baraaya fa xaaibun li anna al wara lam yamliku nafan aw durra Sëñ Tuubaa nee na kuy jëf ngir nit ñi perte nga daanaa ko wax nit ñi juróom benn la ñu àndee ku mën a doon ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp ñu daw la ku dee ñu fàtte la kuñ mere jéemal la bul mënul ci yow dara yàq sab dara kon dalay génne ci ngistal yóbbu la ci sellal mooy jëf te yàlla tax min ar-riyaa yuxrijul muraafiqa li xayri ixlaasin wala yunafiqa dalay génne ci rëy yóbbu la ila tawaddu wala tasaburi dalay génne ci noono yóbbu la ci laaye biire dalay génne ci sikki sakka yóbbu la ci yaqiin génne la ci lépp lu amul njariñ yóbbu la ci lu am njariñ kon nañ yaraat ndaw ñi fonkaat way jur yi fonkaat kilifa yi saxalaat dëgëralaat njàngum diine ci biir ndaw ñi te nu ngoo liggéey bokk na ci li ñuy nawee nit Sëñ Tuubaa nee na gàcceeg adduna liggéey yoo koy faj gàcceeg àllaaxira jaamu yàlla maam Cerno borom daaru daana wax ne ku du liggéey du am dara ko mu dara du toog ku toogul du jaamu yàlla ku jaamul yàlla du dem àjjana Cheikh Isa Jend Sëriñ Tuubaa dana ko Isa Jend ba amoo taalibe bu dul liggéey mu ne ko déedéet mu ne ko boo xamee wàcc ko ku dul liggéey nii ko te dimbali sëñ Mut Jaw Paxa dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa bëgg a toog sultaanu arifin loolu sëñ Cerno ma ko nettali xalifaam nettali naa ko barki démb ci biir këram ci mbaaram barki démb yónnee waat na taalibeem yi addi ju bari ñu andil ma ko sëñ Cerno ma wax ne sëñ Ahmadou Jaw Paxa daa ñëw njaareem nuyu sëñ Tuubaa toog fi bëgg a toog sëñ bi ne ko Ahmadou jekkil nee fi nga bëggoon a toog Iblis a fi jóge léegi la rahmatullah alayhi ne ko Ahmadou Jaw Paxa bi ma nekkee ci géej gi Iblis dama doon laaj ñett aw ma jot waaye ñëw na fi léegi ba jox naa ko ndaw lu nunguuta liggéey mag mu nunguuta jaamu yàlla jigéen ñu nunguuta sëy
sëñ Ahmadou Diaw paxa ne ko xanaa Mbàkke ëpp naa def xanaa waxoo woon ne Iblis amul wàll sa yëf ndax yaa demoon ay yësa mi ni laa da jeewali sëñ Tuubaa ne ko nigal ma ñëw nee na dugg ci néeg bi génnaat ñaq wi sepp mu ne ko mag mu ne war naa am ko koy ñaax bi may dab Iblis di lungu ñett yi mi ngi dugg suufus gabam ndaw lu nunguute liggéey ma nopp ba nga tedd mag mu nunguute jaamu yàlla jigéen ji nunguute sëy li sëñ Bay Jaxate naan ndaw si fu bañ góor na jéem a muñ góor ba fun ku bañ góor te bëgg ab sëy mas na ma seetaan ci télé bi dégg ko naan non man bëgguma jëkkër mais bëgg naa doom nooy def léegi loolu man lu ma jaaxal la ñu noonu ma ne déet kii moom li muy wax te ndax dafa bëgg a doon kan la bëgg a doon man de lu ma jaaxal la gi nii bëgg naa doom mais bëgguma jëkkër ah loolu day wax dëgg yàlla nag Sénégal neex na léegi lu xew day ko modeste wax ko rek waaye leneen mën na am adduna bi moo jaxasoo kon ndaw ñi nañ leen delloo si waat tàggat leen yar leen delloo si leen ci yoonu diine maa ngi sant waa Kër Mbir yëpp maa ngi leen di gërëm ci mobilisation bi ak yitte ji ak dal gi ak teewlu gi Cheikh Abdoul Aziz sant nañu bu baax par rapport li fi jaaroon ci diggante bi ci ay mbas te yàlla na ko fi yàlla gën a jële waaye taxawaay bii ñu fekkaat gën naa sedd suñu xol ndax sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am bi ma ñëwaatee léegi bi ma jëwriñ ñi di wax kër Serigne Touba gi kër alxuraan daaray am na sëñ Touba moom këram mooy këru alxuraan kuy taxawalal Serigne Touba alxuraan yaa ngi taxawalal Serigne Touba la mu bëgg te kat kër sëñ Touba moom ku xas ne kër sëñ Touba dafa naan néegub yàlla ku ne néegub yàlla muy jàgg xanaa bët bu set yàlla borom bi subhanahu wa taala ñaata yoon da koy bamtu waaye ku ne kër sëñ Touba it say yiw dana yokk say xéewal dana yokk maa ngi ñaan ci barke Xaadimu Rasuul bu ñu fi ñëwaat fekk ngeen noppi ba ñu immigré daara alxuraan ji di riir kër sëñ Touba gi noppi loolu nag aski taxu ko noppi sëñ Touba amul morom taxu ko noppi kër mbir teg nañ xeero bëgg nañ kër sëñ Touba taxu ko noppi toog di jàng di aalu rek nag di mi ngi naan sëñ Touba du wàccee birig ordi moom de su ko bokkagul ci bàttin bi ciment bi fer rek bokkagul ci yëf yi borom kàggaay yi dañ koy jaay loolu pas-pas la boo jaayee mango baa nga jaay xaal baa nga jaay ñami nga rocc jëb junni ginnaaw dañoo wax junni kër mbir te kanam kenn bëggul sa dëkk dellu ginnaaw te nit bu gëmee fa mu nekk bokk fa da koy fonk dama koy wax lu bari am na ñoo xam ne seen dëkk sax duñ ko tudd fi ne boo leen fekkee Ndakaaru saa yi côté boo dëkkee boole Thiès mooy fa dama koy nekk ci jour dafa am waaju ma woo dama la sopp gànn wax ji bari loolu ma ne ko may yow foo dëkk mu ne benn village ci boori Kébémer ba ne ko sëñ bi loolu mooy lan nag benn village ci boori Kébémer loolu ndax kon dëkk bi Ablaye Mbaye Peex dëkk du benn village ci boori Kébémer am nañu seen dëkk duñ ko tudd fenn seen sëriñ yi duñ ko wax man non man Baye Fall laa waaw d'accord kuy sa sëriñ waa Gédé laa bokk kan la fa non man waa Daaru laa nit day abordé wu fu leer identifier boppam ba mu wóor kon pas-pas nit du complexe yàlla xam na ko nit lam doon ak fa mu bokk da koy fonk bañ a complexe yàlla xam na ko dama am sama benn waay bu xoromu danaan daa mën a tooñ nag jàngkat yi lay tooñ danaan sa waay jàngkat bi nangam mii day léeg-léeg mu ne gànn ba mu ne maaraseek ba mu ne nangam ko mën a tooñ la danaan ma sa waay diwle gis naa ko muy dugg ci baas bi soox bi mu génne da ko pirate waaye xamee moo ko woon soox bu bees la de lu mu lijjanti la de maanaam loolu li muy jubloo expliqué rek mooy nit lu xew bul soppee ni ngay doxe bul complexe fi ne boo demee ci réewi tubaab yi ñi dàq bay fi ne ñoo gën a riche te yéen xam ngeen ne yéen ñi nekk ci zone bii xam ngeen ne bari na loo leen di mën a génne exploité ko ci adduna bi bari na kuy business ci leneen mënta am lii ngeen di am mais am na ko day am complexe man baykat la te pourtant moo gën a riche bay ak sàmm ñoo gën a riche boo demoon ci tubaab yi loolu lay wax toujours da ngay dem ci réew moo xam ne tubaab yi nga fa fekk ñoo dàq soli kilo dàq nang te ay milliardaires la ñuy doon kon roy am nañ roy téef muy góor muy jigéen li may daaneele mooy jigéen ñi sunu roy seen roy téef te mooy roy téef bu ñëpp
mooy soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso aka gàtt aw fan ci zahir waaye aka rëy jëf fanweeri at ak ñett ku ne mën na ci tiire musoo bi ca Jolof la feeñee jamono Mbàkke Bawal la tàmbalee liggéey Poroxaan la wàcceeb liggéey kon xoolal ñetti département place yu bokkul la mën nga ne Jolof ca Fuuta mën nga ne Bawal mën nga ne Saloum te Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na soxna Jaara ku sell la ku sàmm la ku daan yarum njabootam la ku daan jëfe ndigali yàlla la ku doxoon digganteem ak borom ak digganteem mu sangam Sëriñ Mbàkke moo am sëñ daan yarum njabootam ci mañu mus ak diine di leen nettali melakaay yu gaa yu baax yi naan leen gaa yu baax yi lañ leen naayoon mooy taxaw guddi di naafila waaye mës na julli te jàppul mës na julli te wérdul day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér maam Jaaratullah topp ndigal ak topp Serigne Mbacke moo doon sëriñ loolu la daan def di fanaane téyew sakket yàllay taw ci kawam di daanu ci teen ngirum ndox di togg ba noppi yenn ngir fekk sëñ moo doon sëriñ fa mu nekk te lan moo di màndargaram mooy julli ñaan yàlla jéggalu ko ak woor ak muñ ak bari kersa ak jikko ju rafet ak tey wax di taxoom néegam ngir tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala di leere di jox way laaj yi way ñàkk yi ak miskin yi di soxna su yàlla gërëm soo xam ne tey barki démb rek fanweeri maam jaara ak ñett yu mokkal alquran fukki million ak juróom-ñett leggoon na dem ci 30 nangam millions yoo xam ne par weer lay doon ñu koy dundalee maam jaara yi ci Poroxaan keroog bi mu génnee adduna ca Poroxaan Saalum àll ba la muy gott ba la muy metti metti la muy yàgg-yàgg sëñ Mbàkke moo doon si laa teg loxoom ne giñ naa ci yàlla fii alxuraan lañ fi denc anamu tey leer gi jolli na fu nekk nit ñi daw wuti soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso yàlla may ko jantub jamono bii di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xoola bi mu téyee sàkket wi yàlla si taw sëñ Mbàkke moo génn ci fajar gi kii gën la mu ne ko man la Mariama loo fiy def Mbàkke yaa ne mu woon téyel te néegoo ma bàyyi xoola woowu melo waykat ba nee na sabrun xayaun wa axlaaqun wa hadabatun taybul kalaami wa ma bil xawli migdaara ku mënoon a muñ la bokk na ci fii ñu ko denc ci Poroxaan mën a muñ a tax métti du tar la amoon fa la dem ba wàcc foofu liggéey ngir bañ a jàmbat yootu sëñ Mbàkke woon sëy soxna jaara mas naa jël aw sémmiñ di xar goolam naka booba day bëgg a tàngal café yi bëggal sëriñam xoola dem ba bëgg a tàngalal sëñ Mbàkke moo andi sëli café euro mat nga jël saw sémmiñ di xar sa gaal dàqoon na taxan maam Samba Jaara Mbay nen waxtu sedd ak waxtu tàngoor mu ci nekk ni soxna jaara dañ def bu dee jamonoy sedd mu jël ñam wu neex ba noppi di jox mag ñi ñuy jaaru bu dee jamonoy tàngoor mu leen di jox ndox mu sedd ba noppi jox leen ay upp boole ci jënti ko daana génn daana ràbbulu ay sir yu rafet moom soxna jaara bu génnee kum dajeel bu la koy jox danaan la lii de soxna Anta Ndiaye la ko jox soxna Anta Ndiaye way jur maam Cheikh Anta Gaaw Sëriñ Afiya bu soxna Anta Ndiaye génnee ku ne ko Mbàkke yére yi rafet na de mu ne loolu Mariama Bousso te fekk sax soxna Anta Ndiaye du ko yëg daana roote ci teen bi donga yi di ko joolu ba ndox mi jeex soxna Jaaratullah waaye xooloo li Cheikh Abdou Lahad Mbacké nettali te boo demee ci téere boobu di Ghaybatul Bahriya nettali nañ ko ci mooy keroog bi sëñ Touba nekkee Gabon tubaab bi gas kam ba mu xóot ñu tàbbal ci Sëriñ Touba sëñ bi ne radama rabbi maa ud yu xafar li dara rii ba saali ne am nañ kafar nee na keroog mboolem gaa yu baax yi ku ne fekk na ko fa nee na ne ko ma dimbale la mu ne loo ñëwee sa ndigal wala ndigalu suñu borom nga ne sama ndigal wala dellu sama yit nee na ba yàgg am ko jàpp ci ñaari mbagg yi sempi ko ba mu génn moo ne ko doxal Ahmadu ñii dañ lay yàqal nee na ba mu gestoo mu soxla Jaaratullahi ma Mariama Bousso néegam bi ci Ndakaaru keroog bi ñu ko fi tàbbalee lu Sëriñ Moussa ko wax keroog soxna Jaara fekk na ko di ko ñaax di ko dolli ay daara fanweeri at ak ñett la soxna Jaara dund bind ay kaamil mokkal alquran bind ay kaamil bari xam-xam waaye nungoo liggéey melokaan wu ne am na bis boo xam ne dafay toggal sëñ Mbàkke boor an seli ab laax sëñ Mbàkke moor yàkkamti war aw fa sax ànd ak bay xaw bi waaye nu mu def dafa togg ba noppi yanu ko topp tànk fa si ba fekk fa mu jullee yor yor jëfinu mat woowu la soxna Jaara doon dund mu ne talaazumul bayti xaw fa laa baari aha bi taaxatul ma ibadatil askara te taqoo ab néegam di taxoo ab néegam kon jigéen ñi mën nañoo roy loolu ci jikkoy soxna Jaara bu soree ci yow
xoolal soxna Aminata Lo way juru Cheikh Mahamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul ak dundam la joxe bàyyi Cheikh Mahamadou Lamine Bara mu toll juróom-ñetti weer yu néew sëñ Muntaxa mii tey jii way juróom sëñ Moustapha Bassirou keroog bi mu feeñee jamono Cheikh Mahamadou Moustapha di ko tudd lu mu ko wax ñaanal ko lan la ko wax Cheikh Moustapha Bassirou sëñ Muntaxa sëñ Modou Moustapha ne ko boo fexee ba nampul merum mooy juróom loo bëgg ci moom dana ko am mu ne ko waxuma la merum Cheikh Mamadou Bassirou waaye dongo buy laxasaayu ci kër gi sax du fi mer xoola jant yi ko yàlla jox Cheikh Moustapha Bassirou ak Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke mi tey soxna Mariama Jaxate way jur Cheikh Abdoul Ahad Mbakke bi muy dem sëñ Souhaïbou la fi bàyyi bu ma saa nuyu sëñ bay dem du ko woon ginnaaw day maasale kees yi ba génn ci biti soxna Aminata Lo keroog bi mu génnee adduna soxna Awa Bousso way juru sëñ Fallu moo boole soxna Mariama Kunta ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara di leen nampal loolu mooy jëf ju rafet loolu mooy jikko ju mat loolu la jigéen war a roy jigéen ñu baax ña nañ doon mel dundi nu baax wañ doon dund doxee nu sell wañ doon dox am na ku ñëw Fatimatu lay Saabuuri yi boo demee ci jaam yi fekk ko ci dafa jàmbaare jigéen la joo xam ne ab sàcc dafa dugg néegam bu sàcc bi yanoo bagage yi néeg bi tëjee bu yenni ko néeg bi tëjji ko mujj am kàddu gu wax ci asamaan si ne ko kooku daal sàmm boppam sàmm digganteem ak boromam ban sàmmal ko alalam boo demee ci ajwatu social yi dañ ci fekk lu sëñ Tuubaa di nettali mooy soxna soosu ñu ñëw na ko sa doom ji faatu na ca dex ga mu ne déedéet daal di waaxu ñëw ba ci dex gi daal na yaa Muhammad ibni Muhammad sama doom ji wuyu ko ci dex gi maa nag moom ñëw ci kër gi ñu ne ko waaw lu tax nga am lii mu ne damaa muyut sama borom muyu ma sama kenn tooñu ma yàlla tooñu ma sama morom ba sama borom ne moom luy xew dara la ko wax te waxu moo ne sa doom li day la loolu jigéen a am jooju daraja ak boobu cër ana Maymuna Suuda ana Rabiatul Adawi jigéen ju mel neneen la woon waaye lu néew la sóobu egg ci borom moo tax boo doonee jigéen daan fecc ak di soli ji nag nga tàmbali sóobu ci daayira bi ñu lay reetaan nan la sa waaye déggal day na Rabiatul Adawi ku doy waar la woon waaye ba mu sóoboo daa baax gaa yi da ngay bàyyi nawetaan yi di sol caay yi dugg ci daayira gaa yi sa waaye kooba gi da ngay jéem a da ngay door rek gëmoo dara boo décoration doo dem boo sérieux te wéy da ngay dem ba mujj ki lay wax kaana gi nawetaan day ñëw mën a la sëñ bi ñaanal te yéen a bokkoon terrain bi yàlla yëfam ku ca bëgg da ngay góorgóorlu te jóge ci pantalon dem ci caaya ayut loolu koy ak defaru la li bon koy mooy yor caaya ba yàgg nga ne ko fi gupp dem ci kilo ne ci sëñ bi yàgg nga dem ci leneen moo baaxu moo tax képp koo xam ne bàyyi nga fecc bàyyi caaxaan doon jigéen ji jëm ci yàlla ku lay reetaan bu dellu fi ne saa yu la tuddee ngaa ko baax na kooba yi moom ak kaana yi jigéen ju yiw arrasé wu leen ngaa ko nga lañ lay wax seer bi nga doon ak ma yow yi ngay dund mag ñi maire yaa ko daal dund waaye baax na lu baax ngay wut waaye boo bëggee dund lii ko rëy dund bu ëllëgee ñu yàq sa réputation da nga fi jur doom ci pénc mii mu wax dara keneen na ko yow xanaa loolu lay jaay te gaa yi moom boo leen rawee la ñuy bëgg a wax mooy xanaa xamoo diw fexe ba ijjantu ci xasida yi bañ a tàyyal fi ne am na ñooñ liñ xam ci numéro téléphone mat na xasida am na ñun boo leen laajoon numéro diw danaa la numéro moom këru rek waaye mënuñu wax saana illahi sax li nga def ci yitte loolu boo ko defee ci xasida yi man dara Oustaz Ibrahima Thiam a ngi nii ñeneen a ngi fi koo ñëw na ko jàngal ma bul tàyyeel même bu dee ci internet bi nga yor am na foo mën a jàng bul tàyyeel bul am complexe maanaam araf yi ñaar fukk juróom-ñett la maanaam booy def bët bu set nga mënu araf maanaam balaa weer wee jeex nga mën ñaar fukk araf yi juróom-ñett bu yàggee ngay topp di topp bu at mi jeexee nga firi ji boo xasee firi ji moom am nga aw nag wu góor ak nag wu jigéen nag boo amee gétt sa farlu la boo xasee firi ji loo bëgg a jàng mën ko jàng loo bëgg a xam mën ko xam waaye tur bi ne nga xam ko lu ne nga yeewu ca te sa diine doo ca xam dara loolu amul solo maa ngi leen di bal waq te di leen baal yal na yàlla boole ñu jéggal lépp lu dëng ci wax ji nag bu kilifa yi ñëwee danañ ko mottali yal na yàlla yeggale yéene yi ba li ngeen yéene lépp ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee dal geeg yar beeg lépp wax dëgg yàlla sedd lañ ko Serigne Fallou sunu xol sedd na lool Serigne Abdoul Aziz yal na yàlla gën laa yàggal gën laa wéral ci kanam njaboot gi ngeen bal na kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu